dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين بوكي جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يومي دقل وقتان وي نونغي ساكو تي يو nga julli ci ngeen gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin bokk yi noo ngi dolle sant yàlla bu baax ci xéewalam yu yaatu yi di ko dolle sant ci woor weer wu tedd wi di shahru ramadan ba muy tàggutoo nii muy lu ko mata sant nag am nañu ko wooroon daaw te ren fekku leen fi am nañu ko wooroon daaw te ren mënuñu ko weer wu tedd wi weer wu sell wi weer wu barkeel wi weeru fulandeefu pay wi képp ku ko yàlla fekkeloo man loolo ndigalam yi te nga jëfe ko war nga dëkke sant yàlla kon alhamdulillah te alhamdulillah ala kulli xaalin tamit mbokk yi weer wi weeru tàggatu la ci jaamu yàlla tàggat sa bopp ci jaamu yàlla ñoo ngi doon tàggat sunu bakkan ci bañ a lekk bañ a naan bëccëgu lëm ñoo ngi doon tàggat sunu bakkan ci téye sunu làmmiñ di ci bañ a wax lu ñaaw lu mel ni jëw ñoo ngi doon tàggat sunu bakkan ci sàmm sunuy bët ci bañ cee xool lu xaram bañ cee rooti benn bànneex bu ñuy sotti ci sunu xol yi ci gàttal ñoo ngi doon tàggat sunu bakkan ci sàmm sunu mboolem cër yi ci bañ cee sàkku benn bànneexu àdduna weeru lëm ñoo ngi doon yokk jaamu yi ak lépp lu baax bokk yi yu baax yooyu yépp ñu nekke woon ci weeru koor wi nag yu ñu war a wéyal la te weer wi won nañu ne lu mën a wéy la bokk yi lu baax amul waxtu amul bis amul weer saa su ne lañu def lu baax war lenn lu ci nekk tàggatu nañ ci ba xam ne mën nanu ko buñ ci deltu gannaaw rawatina sun bokk yu jigéen ñi am na ci ñoo xam ne bu weeru koor agsee dañuy soppi colin maanaam di sol lu jot di muuru maanaam di def li ñenn ñi di wax naan sellal tabaarakallah lu baax la waaye li nga war a xam mooy melokaan ak i jëf ya ngay bàyyi ngir weeru koor wi baaxut bu baaxoon doo ko bañ a def ci weeru koor am na ñoo xam ne tamit seen yenn liggéey yi bu weeru koor ñëwee dañu koy taxawal ngir jàpp nañ ne jékkut ci weeru koor nga xam ne sax bu weer wi jubsee dañuy accélérer luñ man ngir profito ci bala ñu dugg ci weer wi bokk yi jëf walla melokaan walla doxalin wu jékkut ci weeru koor jékkut ci waneen weer lépp lu nu nekk te jékkut ci lislaam rafetut ci lislaam weeru koor ñëw ñu dakkal ko dañoo war a xam ne weer wi ak tàggatu la ca dakkal googee muy loo xam ne bu weer wi jàllee dakkal ga moom daa war a wéy ñu bañ a dellooti mukk ca lañu nekkoon te lépp lu baax luñ doon def ñu wéy di ko def am nañu wax ne ku bëgg a xam ba xam kooram yàlla nangu na ko na xool ba xam la mu nekke woon ci lu baax ci weer wi wéyal na ko walla déet kon bokk yi nanu góorgóorlu ci jaamu yàlla bu baax fonk julli juróomi bañ leen a sàggane di natt azaka ci alal ju ko mate weeru koor wi ñu di ko woor ku ci amul ngànt ku ci aj màkk jàppani mu def ko yooyu yépp nag day ay farata yu war jullit bi maanaam yàlla mi ko bind
moom ko sañ ci moom lu ne moo ko sant. ñu gën a góorgóorlu tamit ci jikkowoo jikko yu rafet te am ay teggin yu mat sëkk te yar ci njaboot gi di sàmm xàq yi dox sunu digg ak ñoom muy njaboot gi te li ci jiitu mooy jàngal leen alquraanu karim yar leen yarub lislaam. nañu góorgóorlu di jéem lu ñu man ci matale xàq yi dox sunu digg ak sunu moroomi jaam rawatina sunu mbokkum jullit. ñu bennale sunu bopp déggale sunu bopp bëggante soppante wóolonte yëgante kenn gënewut moroomam nag lu mu koy yëge mu bañ ko yëg. ñuy dimbalante kenn ku ne ca la mu tanee moroomam muy ci alal ci kàttan ak cim xel. ñu wegante joxante cër bañ a xeebante tey suturaalante di nëbbalante sunuy sikk. ku sikk te ànd ak nit da nga ber sa yoonu bopp ndax ku amut sikk amut te sa yoon woowee da nga ca weeg say sikk ndax am nga ko yow tamit yàlla rekk a jagoo mat. te buñ di weerante koo xamal rekk boole ca xam ne yow it xamalees na la. te bala ngaa wax sikki jàmbur xalaatal ne am nga sikk te nit ñi am nañu làmmiñ. nañu am yërmande ci sunu biir nañu am yërmande ci sunu environnement nañu am yërmande sax ba ci nature bi muy rab yi ak gàncax gi. bokk yi ku dul yërëme yàlla du la yërëm. loo yërëm rekk ak lum mën a doon yàlla yërëm la. bokk yi nanu góorgóorlu tamit ci liggéey ngir fàggu lu lew. ñaari kër yi rekk am àddina ak àllaaxira. liggéey mooy maye teraangay àddina jaamu yàlla mooy maye teraangay àllaaxira. kon fàww ñu boole leen. te liggéey dina tax doo ñàkkal sa bopp fenn fayda cib laaj. am sa yitte nag saafara ko te doo tàllal kenn loxo dina tax nga sàmm sa ngor. kon nanu góorgóorlu ci fàggu lu lew luñ dundale njaboot gi luñ sàmme sunu ngor te sax ci jaamu yàlla nag bu baax a baax a baax ndax moo jiitu lépp. bokk yi noo ngi leen di dénk tamit lu mën a xew buñ di fàtte mukk julli ci alxabib al mustafa sallallahu alayhi wa sallam muy di def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam fu ñu mën di toll ci lu ñu mën a nekk ak waxtu wum mën a doon. yàlla na suñ borom teg ci siraatal mustaqim te saxal ñu ci bi jaahil xabibil mustafa sallallahu alayhi wa sallam te fekke la waat nu chehru ramadan al karim wiy ñëwaat. foofu la ñu yem ak yéen ci waxtaanu koor ba beneen yoon insha allahu taala. tey la seenu bu njëkk bu weer wi feeñee ak bu weer wi feeñu foofu la ñu yem ak yéen ba beneen yoon ak jàmm. jërë ngeen jëf. yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julliwaat ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. allahumma ahdina ila alxaqi wa ila tariqin mustaqimin sallallahu ala muhammadin.